asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara fu ngeen mën a nekk, di ñëwaat ak yéen ci suñ ñaareelu jataay ci jataay yi nga xam ne ñu ngi koy amal di ci fàttali ko tukkib sëriñ bu mag bi ci géej gi ak lu aju ci màggalu Tuubaa gi ak luñ ci mën a jànge ci ay leçon. ci jataay bi weesu waxoon nañ leen ni lislaam dugge Sénégal ci ab tënk bu gàtt ak nim fa tasaaroo ci sababu su góorgóorlu koo xam ne ay kilifay diine di ay sëriñ yu nekkoon Sénégal góorgóorlu nañ ko ci tasaare diine, dem sax ba taxawal état islamique ci Fuuta, lépp ngir dëgëral diine. loolo moo nekkoon di continuer ba nag ni tubaab yi ñëwee Sénégal. bi tubaab yi ñëwee nag muy français yi ci la mbir yépp soppi ko nag, yu baax yépp ñu jàppe ko léegi muy lu bon, yu bon ya nag ñu jàpp ne moom mooy la baax. kon tubaab yi biñ ñëwee Sénégal ñoom dañoo taxawoon temm rek ci taxawal diine, maanaam fay diine ak itam soppi nit ñi muy sénégalais yi ñu soppi leen def leen ay tubaab, ñu yor jikkoy tubaab di xalaati tubaab, fàtte seen diine, fàtte jikkoy lislaam. loolu moom mooy doon seen yitte. loolu tax na ba gépp kilifa ak diine koo xam ne yaa ngi doon yëngal di woote jëme ci lislaam, tubaab yi faaw ñu sàkkal la pexe, benn ñu rey la wala ñu génne la réew mi. loolu tax na ba tubaab yi rey nañ ñu bari ci sëriñ si nekkoon Sénégal muy kilifay diine ya ak boroom xam-xam yi, rey nañ ci ñoom lu bari, jàpp ci ñoom bi lu bari tam ñu bari ci ñoom tam ñu génne leen dëkk ba dàq leen ñu génn. kon ginnaaw bi ñëwee rek ci la yàqu-yàqu yi commencé tasaaroo, jikko yu ñaaw yi commencé tasaaroo ci Sénégal. boroom xam-xam yi itam di jaxasoo ak buur yi ngir bëgg lu ñu am te duñ leen wax dëgg. buur yi itam nekk fa ñoom itam ku man sa moroom duma, ñuy xeexoo ak di nangonte ay alal ci loo xam ne du dëgg waaye ci ay tooñeel dong la aju woon. jikko itam yàqu ba boroom xam-xam ya fa nekkoon ak kilifay diine yee dema dem ba léegi bëgg tur ak bëgg siiw ak bëgg daraja jaral leen lu ne, nga xam ne léegi kenn dootu wax ngir jëm yàlla waaye daal ku nekk da ngay wax rek ngir bëgg amu tur mbaa bëgg siiw. ñu dema dem ba fo ak caaxaan tasaaroo, làmb yi ak sabar yi ci Sénégal tasaaroo, ñépp wala boog ñi ëpp ci nit ñi di ko def te jàpp ñu ne lii dara la. caaxaan yi ak yàqu-yàqu yi dema dem ba àgg ci ñuy fowe alquran, di ko fowe. ku nekk dégg na li ñuy wax laawaan, nga xam ne ay nit ñu jàng alquran ba mokkal ko ñoo daan wër di ko tari di ko wayantoo ba noppi boole ko kum fecc, ñu leen di tëggal ñuy fecc di leen may ay dërëm. lépp dañ ko doon def ngir bëgg lu ñu am, waaye loolu day wane rek yàqu-yàqu yoo xam ne ak jéggoon na dayo. ñu dem a dem bay foowe alxuraan mooy wax yàlla ju màgg ji ju sell ji, ñu dem ba koy sabaru di ko way ak di ko taasoo, ñu di tëggal ñuy fecc di ko tare. ñu dem a dem ba jigéen ñi ak góor ñi di jaxasoo ci fu nekk te kenn du jàpp ne lii lu aay la, kenn du jàpp ne lii lu xaraam la. dem itam ba ay biddaas tasaaroo, biddaa yu bari tasaaroo, loo xam ne dañ koy def tudde ko ak jaamu yàlla te du ak jaamu yàlla. nit ñi rawatina boroom xam-xam yi ak kilifay diine yi dema dem bay puukarew ci seen biir, di ëpplante ay daraja, di ëpplante aw tur, di xool ku gën a siiw ak di puukarew ci ku gën a mokkal alxuraan, di puukarew ci ku ëpp xam-xam. yàqu-yàqu yooyu ku xool sax mbind sëriñ bi yim bind ci ak njëlbeenam da nga gis mu koy junju. boo xoolee téeréem bi tudd maxaalixu niiraan da nga gis mu cay wax naan tanabbahu yaa ayuha shubbaanu qaadakumu ilal hudal mannaanu fi anna sunnata nabiyina al amin alayhi afdalu salaati kulla xiin kaadat tura ka rasmi daarin qad afa fi za zamaani li mudiyil xunafa is turika ixtifaau aathaari salaf li bidain qad zuyinat bayna al xalaf. mi ngi wax ne yéen waxambaane yi, yéen nit ñi, yeewu leen kat, yeewu leen te xam ne la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon muy sunnaam sax ak gaa yu baax yi toppoon ci moom muy saxaaba yi ak taabiin yi, lépp léegi effacé nañ ko, lépp far na. nara di këram yi fare woon noonu la li mu fi bàyyi woon fare moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. daanaka loolu li ko waral nag mooy ñu baax ñëpp dem nañ léegi te ñi fi des itam
royuñu ñu baax ña topp ñu tànki gaa yu baax ya waaye liñ topp mooy ay biddaa yoo xam ne dañ koo rafetal ba mu rafet jàpp ne lii mooy li baax te lépp ay biddaa kese la ay mooy yàlla kese la loolu sëriñ bi mi ngi ci doon junju yàqu-yàqu yi nga xam ne amoon na jamono yooya yàqu-yàqu yooyu yëmul woon rek ci niti ordinaire yi mooy liñ tudde amatu naas waaye même kilifay diine yee fa nekkoon jamono yooyu sax ak boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo waroon a gindi nit ñi ñoom dañoo demoon ba yàqu-yàqu yi laal leen ba nga xam ne ñoom au lieu ñu gindi nit ñi jaarale leen yoon waaye ñoom ñoo gënoon a yàqu ñoo gënoon a sànku loolu itam boo xoolee téereb sëñ bi bi mu tuddee masaalikul jinaan mi ngi koy junj lu mel noona mi ngi wax naan isbaana jahran annama shuyuuqu haza zamaanu julluhum fuquuqu di wax ne daal dem na ba leer naññ fi mu ne nii de mooy dem na ba leer naññ de fi mu ne te mooy maanaam lu bari ci sëriñu jamono ji ñu nekk ay fiir lañ mooy dag leen gis teg leen gaa yu baax teg leen waaye yàlla ba dem ci ñoom ngir jëm yàlla ak sàkk lu baax waaye boo demee ñu kepp la ndax ay fiir dong la dañuy fexee jariñoo kese loolu sëñ bi moom moo ko wax dem bay wax ne sax wala takun multafitan li kulli man raaytuhu yushbihu cheykhan fi zaman daan yow nit ki bul def koo gis muy nuru lu ab sëriñ rek nga dem ci moom jàpp ne kii ab sëriñ la daan ne kat ndax du teegi ne lépp loo gis mu ron rek aw miskit la ab booboo la waaye itam bul jàpp ne loo gis muy leer rek aw weer la booba mi ngi ci doon léebu di wane ne kat ñi nurlu ay sëriñ ak di nurlu gaa yu baax ci jamono ji bari na waaye duñu ay sëriñ duñ gaa yu baax waaye ay fiir lañu yoo xam ne liñ bëgg rek mooy fiir nit ñi dund seen kaw ci turu diine ak ci turu lislaam boo xoolee itam sëñ Moussa Ka ci ay mbindam mi ngi junj yàqu-yàqu yooyu moom itam am na ci ay wayam fu muy waxe naan ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu di daggu chef yi buur yi faf nasaraanu ñu jaxasoo kàngam yi ak nasaraan yi ñii dafi qaadi ñii di ànd ak naar yi yii doomi soxna daal di sampi daara te donga yaag jigéen ne mel ne saara siri mu xànd ak saara yendu caawo ndaw jaxasoo bamba rafet ak caawo sëriñ ci ànd ak wóor yi faf di daani ñele di tux di fóon ñeley waajaani ñele di wàññilu ñeley bandaani ñele di taryaaxi ñeley waajaani góor ak jigéen ñi jaxasoo di caaxaan lamb yi gor sabar yi yépp jaaxaan kenn amatul xastu li wajhi laahi kaa nga ki fóori faf di jaanin laahi jaanin mooy aji tooñ laahin mooy aji fox sëñ Musaa Ka nee na kenn amatul xastu li wajhi laahi kaa nga ki fóori faf di jaanin laahi lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowwu jant fépp mel ne làmbaay Seex Bàmba daldi ñaan ci barkab jiili ne yàlla may shafiu kulli jiili kon loolu ba tey ab tënk la ci wane yàqu-yàqu yi amoon ci jamono jooya nga xam ne kaang yi te mooy ñi mokkaloon alxuraan ak fóore yi te mooy boroom xam-xam yi ñépp dañ doon caaxaan di mooy yàlla di tooñ di fo te ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo waroon a gindi nit ñi loolu kon moo continuer ànd ak tubaab yi nekk biir Sénégal ñoom itam taxaw temm ci fay diine ak soppi nit ñi def leen ay nasaraan def leen ay tubaab yàq seeni jikko fexe bañ bàyyi diine ji ñu nekk te mooy diine lislaam ji nga xam ne dugg na ci seen réew bu yàgg-yàgg ba ñu baree bari xam ko ba mu tasaaroo ci réew mi kon tubaab yi loolu moo doon seen yitte naka ñu ñëw rek ñoom tubaab yi commencé teg ay gàllankoor yu metti ci diine ji di tere ku ubbi ay daara ak di wax ne képp ku bëgg ubbi daara da ngay ñaan autorisation bañ may la ko ñoom tubaab yi nga doog ubbi daara ak di limite maanaam limite ñiy jàng ci daara yooyu ak di tëj école arabe yi wala boog di forcer nit ñi ne faaw ku ubbi école arabe da nga cey boole njàngum français wala boog lu ñu la may nga ubbi ko dem bay tere nit ñi sax ñu aji màkka ba yàgg ñuy wax ne léegi ku bëgg a ajati màkka da ngay joxe garantie nangam ci xaalis doog a mën a dem màkka dem sax ba limite ñiy dem màkka par année ne léegi chaque année nangami nit ci Sénégal ñoom ñooy dem màkka dem ba wax ne ku bëgg a ubbeeti jàkka sax da ngay ñaan autorisation kon loolu lépp ay gàllankoor yoo xam ne ñoom tubaab bi tegoon nañ ko sénégalais yi ci ak tooñeen ak ci ak noteel waaye itam ngir bëgg a yàq seen diina ak soppi leen def leen ay nasaraan loolu tax na ba bépp kilifa ak diine bu mas a nekk foofu di woote ci lislaam gàllankoor nañ la benn ñu rey la wala ñu génne la réew ma wala boog ñu jàppale tëj la ci kaso bi loolu tax na ba génne nañ ñu baree bare ku ci mel ne Cheikh Abdoulaye Niass Alhaji Abdoulaye Niass dàq nañ ko mu dem Gambie ku ci mel ne a Cheikh Ali Diop ak a Cheikh Mamadou Seck ak Mbargulo Cheikh Mbargulo ñoom ñëpp tubaab bi dañ leen a génnee
ba ci sëñ Tuubaa mi ñuy waxtaane moom itam loolu moo tax tubaab bi génne ko moom itam yóbbu ko Gabon moom fa at yu yàgg yàgg ñu delloo si ko doog ko yu bari Mauritanie beneen yoonaat lépp ci tumuraakeel ko ak bañ kenn topp ko ak bëgg itam li muy woote dàkk ñi nga xam ne itam génnewuñ leen itam ñu leen di xatal luñ man ku ci mel ne si Alxaaji Malick Si moom jotuñu ko génne waaye dañ ko doon xatal ci jàngale gi mu doon def ak di yar nit ñi lépp rek kon tubaab bi dañ ko doon def ngir gàllankoo nit ñi ci seen diine ak fay lislaam loolu moo waral ba ñu jàpp sëriñ bi yóbbu ko Gabon ngir fay diine kon xam naa dañuy taxaw fii tey incha allah ba ëllëg ak jàmm ñu ñëw ak yéen ci beneen jotaay wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen jaajëfalaat ci bàyyi xel bi comme niñ ko doon defee tey nekk ñaareelu jataay bi di waxtaan yi nga xamante ni ñoo ngi ci ànd ak boroom xam-xam bu sell bi di oustaz Mouhamed Diagne muy waxtaane li nga xamante ni moo di tukkib sëriñ bi ak li nga xamante ni moom lañ ci mën di jànge ak itam màggalu Tuuba bi ak it li nga xamante ni moo ngi koy jur fii ci réewum Sénégal ci wàllu économie yooyu yëpp nekk ay mbir yu ama am solo yoo xamante ni buñ dee topp waxtaan rek ci kanam dinañ dégg incha allah mu wax ci ñëw ci lu ama am solo rawatina tumuranke bi nga xamante ni sëriñ bu tedd bi moo ngi fi woon ànd ak tubaab bi juróom-ñetti at yu manqué tuuti nekk ak ñoom te xamoo sax fa nga xamante ni fa leen la jëme comme niñ ko dégg tey nag ba tey mu doon continuer li nga xamante ni mooy dugg l'islam fii ci Sénégal ak it ceddo yi ni nga xamante ni lan fi nekk woon dem ba laal sax ñenn ñoo xamante ni ay borom xam-xam lan comme niñ ko déggee du yenn borom xam-xam yi ni nga xamante ni lan doon caaxaane ak li nga xamante ni mooy alxuraan ji dem ba ci li ñuy woowe laawaan bu fekkee nit mokkal na alxuraan ñu lay tëggal nga koy bàkkoo yooyu yëpp nekkoon yoo xamante ni ay jamono yi ceddu la yoo xamante ni dafa wàññeeku jamono yi nga xamante ni sëriñ bi ñëw na comme ni nga xamante ni yéen ko dégg sëriñ bi fecc dugal ko ci ak ci xasidaam maxaalixu niiraan képp koo xamante ni war jóg nga ngir topp ko na nekk koo xamante ni ku la doy la waaye comme ni ko sëriñ bi waxee bul gis luy ron rek nga foog ni aw mbiskit la maanaam bañ a gis koo gis rek mu niruk sëriñ nga foog ni sëriñ la dal di koy topp kon loolu mooy waxtaan bi nga xamante ni mooy deuxième waxtaan bi ñu leen andiloon tey fii ci Mawahibou 221 ñu ci doon ànd ak oustaz Mouhamed Diagne jërë ngeen jëf kon ba suba incha allah ñu ñëw ci waxtaanu ñetteel bi